Ok, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده الذي اصطفاه ولكافة الخلق أرسله والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ngi leen dalal jàmm ci Fayda bi TV tey nag ñu ngi ñëw yéen ci seen beneen émission bi nag moom ñu ngi koy jagleel téere bi ñuy wax ruuxul adab téere boo xam ne la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye moo ko bind. Baye bu ngi koy bind mi ngi am ñaar fukki at ak benn mooy 21 ans mooy téere bi Baye njëkk a bind ci àdduna Baye mi ngi ciy jàngale teggin ndax teggin mooy loo xam ne pay yàlla bi dafa bëri ay ngëneel dafa bëri ay may tëbb yi bëri na lool waaye lépp loo mën a am te amoo teggin rek amul njëriñ. Baye nag comme que téere bi mu njëkk a bind mooy ruuxul adab te Baye xam na ne liñ nekk ñun mooy tarixa tijaan bi ak faydu Cheikh Ibrahim bi nekk ngëneel li ci nekk yëpp boo amul teggin mënoo koo jëriñoo. moo tax Baye ñëw njëkk laa jàngal lan mooy teggin ak nan nga mën a def ba tegu ci yoon bi ba nga xam ne lépp lu la mën a ñëwal ci ay fudulaat ci ay fotohaat ci ay karamaat lépp nga mën koo jëriñoo. ndax nit ki am na yoo xam ne bu yegsee si moom fekk parewul rek du xam nuñ koy jëfandikoo moo tax Baye bind ruuxul adab te Baye ba mu koy bind mi ngi am 21 ans maanaam ñaar fukki at ak benn ci jamono jooju. Baye mi ngi juddu 1900 Baye ba muy bind téere bi 21 ans la am. da ngay xool ci jamono ji ndax jamono ji ndaw yi fi nekk am 21 ans ndax mën nañoo bind téere bu mu mel nii ci ay xam-xam yu si nekk ci ay sellal maanaam ci lépp loo xam ne Baye bind na ko ci biir téere bi bu soobee yàlla buñ ñëwee ak yéen ci biir téere bi bañ koy jeexalee wallahi danañ xam ne Baye yàlla may na ko jàng na lool nag ba sonn waaye yàlla may na ko yàlla nag mooy maye dalika fadlullahi yuti man yasha yàlla moo yor ngëneel moo koy may ko neex. waaye wallahi téere bi am na ngëneel goo xam ne jàpp naa ne képp koo xam ne déglu nga ko seetantal ko ba li ci Baye déglu lépp ba li ci Baye digle nga topp ko wallahi di nga jëriñu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi addabani mooy yàlla moom mooy addabani rabbi sama borom moo ma yar mënoon naa wax rabbaani rabbi waaye addabani la jël kon ci ngay xamee ne teggin am na njëriñ. mu ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi sama borom moo ma yar te rafetal na sama yar rafetal na sama teggin. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu yoroon jikko ju baax yoo xam ne lépp lu ñuy nettali si jikko ju baax rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci jiitu moo gën a matale ñëpp parce que yàlla moo ko yar te ta'dib la jëlul tarbiya. Baye ñëw bindal ñu ruuxul adab mu nekk téere boo xam ne Baye mi ngi ko bindee wëy 21 ans la amoon 21 ans ci jamono jooju nga xam ne dëgg la xam-xam amoon na waaye mu jàngee ci biir kër baayam Baye musul génn jàngi feneen pour biir kër baayam Baye moo ko jàngal lu mu jàng lépp. yow koo xam ne yaa ngi am 21 ans nga bind téere bu mën a toll ni ba pare bind ko ci woy nga xam ne moo gën a jafe ci arab bind téere rek dèjà dafa jafe waaye bind woy ci arab mu gën a jafeeti arut ni mu jafee Baye bind téere bu toll noonu muy téere bi mu njëkk a bind te li ma leen waxoon moom lay ñëwaat incha allahu rabbi buñ ñëwee ba ci biir téere bi danañ xam ne Baye yàlla may na ko de wow suñ góor gi jàmbaar la wallahi. léegi bu ko defee dañuy entrons dans le vif du sujet comme ni koy tubaab di waxee ñu dugg ci biir téere bi dañuy jukki quelques baytu rek waaw quelques versets la ñuy jël rek ci biir téere bi di ko def benn par benn incha allahu rabbi.
kon bàyyi mi wax si ruuxul adab mu ne yaqulu ibrahimu najlul xaaji abdil ilahi badrin al wahaaji min baadi bismillahi thumma alhamdi lillahi di tawli al azimi al majdi nasihatun minni ila ixwani faltumsiku tariqata tijaani tariqata mahdi al fadli wal ridwani ussisa bisunnati wal furqaani ولازموا لازم ذي الطريق بذا ينال الربح بالتحقيق فلست في أخذ الطريق تربح إلا إذا كنت دواما تصلح مكملا شروطه المقررة مكابدا آدابه المعتبرة معظما لأهله جميعا لا سيما الخاصة كن مطيعا باي من يقول دنا wax Ibrahim am na ñoo xam ne dañuy dégg ñu naan Baye Niass te xamuñ ne Baye Niass Ibrahima Niass la tudd Ibrahim moom lañ ko tuddee Ibrahim gi nag mooy turu zahir gi mooy tur bi nga xam ne moom lañ ko ñëpp xamee moom la ko bàyyam tuddee bis biñ koy ngénte Ibrahima Niass lañ ko tuddee ba tax na bàyyi mboolem lettre yi mu bind sax lettre yi mu bind boo lire Jawaahir Rasaa'il bu paree day bind wa kataba Ibrahim ibnu alxaaji Abdullahi Niass al-Kawlaxi si bind Baye Niass moo bind Baye benn tur boo xam ne la Baye Malla Thiam moo ko jox Baye tuddee ko ñu koy dàkkantelee abul arwaaxi comme ni ñu waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp xam nañ ne yonent bi Aadama moo ko fi jiitu ñëpp xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla Ibrahim mooy maamam waaye ci dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen baay ndax jàng nañ ci siira ñu ne nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaali leeru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla njëkk a bind moom la yàlla njëkk a amal fa huwa awwalul wujudi wujudan ci amal moom la yonent yàlla leeram googu moom la yàlla njëkk a amal te leer googu mu ne fa huwa aslul usuli wal anjaali mooy cosaanu doomi di cosaanu bàyyi di cosaanu bàyyi di cosaanu doomi kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañ cee jëlee ne lépp loo xam ne yàlla bind na ko ci leer yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la jógee yonent bi nag yéex naa ñëw si àdduna waaye buñ delloo sa cosaan ñoom ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen baay léegi nag daanaka nit ñi fa lañ jëlee na bàyyi mi nga xam ne mooy suñ tëbbuwaay bàyyi mooy ñu xamal yàlla moo tax ñu tuddee ko Baye Niass bàyyi suñ bàyyi da nga gis si lettre sax des fois mu bind lettre ci benn mag boo xam ne moo ko magoon mu ne ilaa wala di jëm sama doom diw te kooku moo ko mag kooku moo mag Baye léegi nag loolu taxuñoo jóg waaye ñu expliqué ne Baye Ibrahima Niass la tudd mu ne yaqulu dana wax Ibrahim mooy Baye Niass najlul xaaji Abdul Ilahi mooy doomu alaaji Abdullah baayam mi ngi tudd alaaji Abdullahi Niass ma alaaji Abdullahi radiyallahu anhu mooy Baye badrina suñu weer gi alwahaaji ba aji leeral Baye ñu war ne fii teggin te tamit muy wane ne nit lépp loo am jàppal ne tamit say waajur liggéey nañ de nit ki lépp loo mën a am delloo ko si yàlla delloo ko si sa waajur ndax waajur yi dañ lay tëbb goo xam ne di nga am loo xam ne sax jàpp nga ne si sa njàmbaarte nga ko amee te amee woo ko si sa njàmbaarte te képp ko waxal yàlla danañ xam ne Maala Abdoulaye góor la woon Baye njëkkee na si baytu bi ne Ibrahim doomu alaaji Abdoulaye mi nga xam ne mooy suñ leer mooy suñ tëbbuwaay moo ñu jàngal lépp lu ñu xam mi ngi wax mu ne min baadi bismillahi maa ngi tàmbalee gannaaw ba ma tuddee yàlla ba pare bismillah moom la ñu tàmbalee lépp lu ñuy def ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na si xadis ne kullu amrin zibalin lam yudda bi bismillahi foofu wa aqta'u am na ñu ne foofu wa abtar mu ne lépp mbir boo xam ne am na solo ci yàlla rek te tàmbalee wuñ ko bismillahi loolu neen la loolu tax Cheikh Tidiane wax mu ne moom looloo tax moom buy julli moo tax am na ñoo xam ne bu ñuy julli dañuy tàmbalee alhamdulillahi rabbil alamin Cheikh Tidiane mu ne hadis boobu tax na mu ne moom buy julli si bismillahi rahmaani rahim lay tàmbalee ndax yàlla amul lenn loo xam ne moo gën a am solo ci moom julli te comme julli mooy li gën a am solo si yàlla ba wax nañ ne nit ki liñ koy njëkk a xisaabee mooy julli nit ki bu duggee si biir bàmmeelam li ñuy njëkk a xool mooy ndax julli gi normal na bu julli gi normalé rek
yeneen yëpp duñ ko xool ndax dañuy wax inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar julli mooy tax nit ki buy julli day tax xol bi day sell du def lu bon ndax li julli ràññee yëpp li julli boole lépp ci ay sart ak ay ngëneel bu ko jullit bi taxoowee dana tax xol bi dana sell du yéene kenn lu bon du def lu bon du am ci njort du am njort ci lu bon ci nit du lor nit ci làmmiñam du lor nit ci ay bëtam du lor nit ci ay loxom kon julli googu solo gim am solo bañ wax nañu rakk boo def daanaka te boole woo ci bismillahi rahmaani rahim boole woo ci fatiha rakk boobu baaxut Cheikh Tidiane mu ne man fatiha googu duma ko tàmbalee loolu bismillahi rahmaani rahim ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bépp mbir boo xam ne am na solo ci yàlla tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim amul maanaam yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na mbir moomu noonu daanaka nen la léegi ñu jàngee ci ne bismillahi rahmaani rahim lu am njëriñ la jullit yow jullit bi lépp looy def muy lekk muy naan muy tëdd muy dem fekki sa soxna muy dugg ci duus lépp loo mën a def na nga wax bismillah na nga wax bismillah na nga ko tàmbalee ci turu yàlla gi nga koy tàmbalee defoo ko leen dul pour mu protéger la ak tamit mu indi ci barke bàyyi nag mu ne min baax de bismillahi maa ngi ko tàmbalee ci bismillahi summa alhamdulillahi topp maa ngi sant yàlla liñ mën a sant yàlla bëri na lool ndax ca nekk yi nga nekk rek dèjà yàlla moo la ko jox laajoo ko waaye jur yi baax yi mu la jox laajoo ko xam-xam bi mu la jox laajoo ko lépp moom moo la xool ba mu neex la mu jox la ko bu ko neexoon bañ la ko jox jël ko jox keneen bàyyi mu ne maa ngi sant yàlla si taw li yàlla mi nga xam ne mooy borom maye gi al-azim yàlla mi màgg al-azim majdi yàlla bay màgg yàlla mi xam ne moom màgg ak terang waaye mu ne nasihatun minni ila ixwaani nasihatun comme li leen wax ne ci commencement bi ma ne leen arab dafa nekk lu fasaa lu naqadee woy waaye mu ne nasihatun minni ila ixwaani lii nag ku ko xamoon da nga ñëw nasihatun laay biir leen minni jógee ci man ila ixwaani jëm sama mbokk yi waaye am na luñ nëbb ci biir comme que woy la mënuñoo bind lépp ci biir waaye ci dëgg-dëgg li nga xam ne moom la ñu war a wax mooy haza wala hazi nasihatun minni ila ixwaani lii may bind nii laay biir la bu jugee ci man Ibrahima Niass man Baye ila ixwaani jëm ci samay mbokk yooyu nag Baye bu ko waxee nekkul ne mbokk deret moo tax muy wax mbokk yépp parce que dañuy yéti sallallahu alayhi wa sallam al muslimu axul muslim jullit mooy mbokkam kon nag ila ixwaani jëm ci samay mbokk téere bi Baye ba mu koy bind ko pour tiyaani kese bind ko pour mbokki deretam yi kese bind ko pour ay taalibeem yoo xam ne kii nañ ci fayda bi ndax boobu sax tegaan nañ ci lu mat 9 ans fayda bi soog a tàkk ndax Baye fayda bi ba mu koy fayda bi muy tàkk ci moom Baye 30 ans la am te lii Baye ba mu koy bind mi ngi am 21 ans kon lii Baye ba mu koy bind da ko jëmale ci mboolem jullit ñi ndax lim ciy digle pour mboolem jullit ñi la képp koo xam ne topp nga ci ay ndigalam bàyyi ci ay tiram soobee yàlla yow moom am nga teraangay àdduna ak teraangay àllaaxira Baye mu ne nasihatun minni ila ixwaani lii laay biir la buy jugee ci man jëm ci samay mbokk mu ne fal tumsiku tariqata tijaani Baye mu ne na ngeen jàpp tariqa tijaan la moo tax mu digal ñu ne nañ jàpp tariqa tijaan nit ki nag xanaa boo koy digal na ko jàppal lii dañ ko wax na ko la mooy ngëneel li ndax ñu ñëpp xam nañ ne nit moom ak ni temps chéré ak nit ñu ko yàlla teralee nit moom bu dee nitee na warul dugg si lenn loo xam ne ñàkk na fayda léegi nag Baye mu ne nañ jàpp tariqa tijaan léegi nag nañ avancé mu wax ñu lan mooy tariqa tijaan ak lan moo tax ñu war a jàpp tariqa tijaan mu mel dañ ko laaj na ko waa léegi la moo tax ngeen nañ jàpp tariqa tijaan mu ne tariqa mahdil fadli wa ridwani ussisa bi sunnati wal furqaani Baye mu ne tariqa mahdil fadli mu ne yoon boo xam ne la tariqa boo xam ne la léppi ngëneel la mahdil fadli buñ ko waxee mooy léppi ngëneel la maanaam bu doon tariqa bi benn bërigo la bërigo bi ba ni muy feesee lépp ngëneel la amul lenn loo xam ne nekk na ci biir loo xam ne lu dul ngëneel fadlu nag xam nga dafa am daayiratu fadli ak daayiratul adli fadlu mooy ngëneel boo xam ne yàlla moo la ko jox mooy comme lu na wax sànq loo xam ne laajoo ko mooy li wax si alquran zalika fadlullahi yuti man yasha ngëneelu tariqa bi bokk na ci ne képp ku ko jàpp yow di nga dugg àjjana bila xisaabin wala iqaabin
mooy di nga dem àjjana te yow kenn du la xisaab. xisaab mooy yàlla rek la say mbir nga dekkil la nga ñëw jàkkaarloo yàlla mu ubbi sa mu ubbi sa téere na la acca nañ commencé yaa defoon lii yaa defoon lii yaa defoon la képp ku jàpp tarixa bi jàppal na yow foofu noonu doo fa jaar te incha allahu rabbi buñ continuer ci biir téere bi dina indil ay dalil wala ay tettal yu bëree bëri yuy wane ne nit ki bu jàppee tarixa bi jàpp ko nam ko war a jàppee foofu noonu bu soob yàlla ngëneel googu noonu dana ci am. mu ne tariqa mahdil fadli war ridwaani ak ngën mande képp ko jàpp yàlla dana la gërëm. mu ne ussisa maanaam tariqa bi dañ fondement bi ñu ngi ko fondement bi sunnati si sunna yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wal furqaani ak alquran ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si xajatu wadaa waxoon nañu ne mu ne taraktu fiikum ma in tamassaktum bi lam tadillu ba'di abadan kitaaballahi wa sunnati mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne mu ne bàyyi naa leen ñaari mbir yoo xam ne bu ngeen si jàppee du ngeen réer mukk men nañ ko laaj lan la mu ne bàyyi naa leen téere yàlla mooy alquran beneen bi mooy sama sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yi nga xam ne waxoon na ko fi bàyyi ko fi mooy xadis yi nga xam ne defoon na ko nit ñi di ko gis yooyu mooy yonent bi mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne yonent bi nit def na ko ci kanamam tamit waxu dara mu bàyyi ko loolu sunna yi la bokk leneen li mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko ñu gis ko leneen li mooy wax na ko ñu bind ko si téere xadis loolu mooy sunna yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam mu ne wal furqaani ak alquran tariqa bi yëpp mën nañ ko layee si sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam ak si alquran te buñ avancé bu soob yàlla danañ ko gis ndax lu tax mu wax ko mooy ne dañuy def foofu benn taxaw bu ndaw ndax am na ko xam ne mën naa xamul li tariqa tijaan bàyyi ndeysaan mas naa dem bitim réew xaw ma aj la woon xaw ma am ra en tout cas daal mos naa dajeeg benn borom ko xam mu waxoon na ko yéen seen dëkk ba dégg naa da ngeen a jàpp tariqa tijaan nangam wax ci façon wax ju ne na ko yéen bu ngeen wér di sax yaa seexu tijaan ngeen wax bàyyi na ko est-ce que xam nga luy tariqa tijaan mu ne ko waaw yéen bu ngeen wér di ay tariqa ay seexu tijaan ngeen di tudd seexu tijaan may ma seexu tijaan lii seexu tijaan laa bàyyi na ko déedéet yow loolu xamoo ko léegi xaaral moo xam lan mooy tariqa tijaan tariqa tijaan xam nga mooy lan lazim subaak ngoon wasifa daanaka ñett yooyu mooy tarix lazim bi xam nga nuñ koy defee astaghfirullah téeméeri yoon soo paree nga def laa ilaaha illallah ba pare nga def salaatu fatiha téeméeri yoon mooy julli si yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam ba pare nga def laa ilaaha illallah téeméeri yoon lii de mooy lazim daanaka mooy tariqa tijaan boo ñëwee si wasifa da ngay jégalu astaghfirullah alazim la ilaha illa huwa hayyul qayyum 30 fois mooy jégalu yàlla tamit soo paree nga julli si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam soo paree nga def laa ilaha illallah après nga def jawharatul kamal tamit julli si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax allahumma salli wa sallim ala rahmatir rabbani lépp julli si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam léegi ñu ñëw ci tettali lan moo tax ñu ne nañ jégalu yàlla wax na ne qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaran yursil samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran mooy jégalu leen yàlla bu ngeen jégaloo yàlla wàcceel leen asamaan si wàcceel leen ci ndox ba ngeen doyal yàlla may leen ay soxna may leen ay doom may leen alal may leen ay ajjana wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran may leen ay dex yoo xam ne ci biir ajjana la jëm te yàlla subhaanahu wa taala jàngal ni sa alquran ne ci suuratu nuuh faqultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursilis samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran loolu yëpp si istighfaar lañ ko amee mu ne istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yàlla kuy jéggale la bañ na ko bu ne inna allaha laa yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru maa duuna zaalika liman yashaa yàlla day jéggale mboolem bàkkaar yi budul bokkaale mu ne jéggalu leen man ndax man damay jéggale man borom boo xam ne damay jéggale waate laa mu ne bu ngeen ma jéggaloo ma wàcceel leen asamaan si ma wàcceel leen ndox si asamaan si maanaam wàcceel leen si ay xewal ku ne xam na ne ndox xewal la wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina yàlla dañ leen jox ay alal jox leen ay doom lépp looy sàkku man ko amee si yoonu istighfar yàlla wax na si alquran mu ne wa maa kaana llaahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa maa kaana llaahu mu'adhibahum
wa hum yastaghfiruun yàlla mu ne yéen jullit ñi duma leen mbugal tant que yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi ngi seen biir ère boobu nag jeex na siècle yooyu jeex na ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkutu fi jamono bi fi yonent bi nekkee jamonoy saxaaba yi ñooñu mu yonent bi du leen mbugal yàlla du leen mbugal du moins yàlla du leen mbugal tant que yonent bi mi ngi seen biir kon yonent bi nekkutu fi kon instant yi benn te maanaam benn garantie lañ am ci ne yàlla lu ñu mbugal mooy ñu koy jéggal maa kaana Allaahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun yàlla du leen mbugal tant que ñu ngi jéggalu yàlla wax na ne mu ne samay jaam buñ ma dul tooñ dama jéggalu ma jëlee leen fi indi fi ñeneen ñoo xam ne dañ may tooñ dama jéggalu ma leen di baal kon istighfar boobu am na tetal ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne mu ne wa idha madaytu fihim taraktu fihim al istighfar mu ne su ma fi jugee bàyyee naa leen jéggalu yàlla kon istighfar boobu am na dalil ci alquran moo ko nañu ni ussisa bi sunnati wal furqaani dèjà benn nga noonu ñi ñëw ci beneen bi mooy salaatul fatih ñi naan salaatul fatih lépp julli ci yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam la léegi yàlla mooy ki nga xam ne léppam da ko may yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ñun ci yàlla lañ bëgg a jot yàlla mooy qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allahu wa yaghfir lakum dhunubakum yàlla mooy yoxal ñu yonent sallallahu alayhi wasallam waxal julli ñu ne bu ngeen bëggee yàlla topp leen ma comme que yonent bi moom mooy habibullah moo soppe yàlla bi te képp koo xam ne da ngaa bëgg a jot ci yàlla si yonent bi ngay jaare te wax dëgg fa yàlla nit ki soo amoon koo xam ne bëgg na ko bëgg koo xam ne xam nga ne kii ku ko bëgg rek ku ko bëgg am mën ngaa jaaree ci kii li ngay def mooy da ngay dem ci moom di ko taggal soppeem góor di ko taggal soppeem ba mu kontaan su boobaa loo ko ñaan rek mu nangu moo tax lépp looy ñaan nga tàmbalee ko istighfar wala nga ubbee ko salaatu ala nabi wala salaatu fatih insha allahu rabbi yàlla daan la ko nangol te daan la ko joxe noo ko bëggee loola tax mu ne la salaatul fatiha julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla wax na ci alquran mu ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallam tasliman alquran daj yàlla lu ñu di digal lépp mboolem 114 saar yi amul lenn loo xam ne yàlla farataal na ko ci boppam lu du julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak li ñu digal lu muy bari nañ xool alquran li ci nekk ci aaya ni mu baree lépp yàlla digal nañu def leen lii bàyyi leen lii leen rek la wax ne dee leen ko def mooy yaa ayyuhallazina amanu sallallahu alayhi wa sallam tasliman man yàlla ak samay malaaka ñoo ngi julli si yonent bi yu sallu na la wax de fi'l mudaari wax la waxul inna allaha malaikatahu sallu ala nabi déedéet yu sallu na dañuy continuer di julli si yonent bi ba ilaa abadil abad kon nag comme que yàlla mi ngi def loolu moom ak ay malaakam mu digal ñu ne yéen jullit ñi dee leen julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon beneen dalil mi ngi noonu ci ne tarixa bi ussisa bi sunnati wal furqaani bu ñëwee si sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax na ne man salla alayhi salatan wahidatan sallallahu alayhi biha ashra wa man salla alayhi ashran sallallahu alayhi biha mi'atan man salla alayhi mi'atan sallallahu alayhi biha alfan wa man salla alayhi alfan am na ñaari riwaaya bu ñu wax ne kutibat lahu baraatun minan naar baraatun min nifaaq baraatun min azab am na beneen wax ñu ne daa xamat katifi ala baabi janna yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne képp ku julli si man benn yoon yàlla julli si yow fukki yoon ku julli si man fukki yoon yàlla julli si yow téeméeri yoon ku julli si man téeméeri yoon yàlla julli si yow junne yoon ku julli si man junne yoon ñaari riwaaya la benn mu ne kooku danañ ko bindal loo xam ne mucc na ci nifaaq ci naafiq mucc na ci mbugal mucc na ci safara te loolu la ñuy wut am na beneen bu ñu wax ne beneen riwaaya mu ne zaaxamat katifi alal baabi janna mu ne sama mbagg ak mbaggam ki nga xam ne julli na si man junne yoon sama mbagg ak mbaggam ñii la ñuy teglante woo ñii la ñuy teglante woo ba ci biir àjjana kon xam nga ne loolu doy na tetal te loolu hadis yi wér la amul kenn koo xam ne mën naa taxaw ne hadis bu daif la wala hadis bu wérul la wala buñ créé la te tamit ñun ñëpp jàng nañ ci alquran ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallam tasliman loolu mooy julli si yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy benn tetal bi mu des laa ilaha illallah ñëpp xam nañ ne boo naree dugg si diina ji li ngay njëkk wax mooy ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah laa ilaha illallah googu yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli laa ilaha illallah mu ne ci lépp loo xam li gën ci li ma wax man ak yonent yi nga xam ne jiitu nañ ma mooy laa ilaha illallah mooy yàlla rek moo fi nekk
amul beneen buur bi ñuy jaamu bu dul yàlla te loolu ñëpp xam nañ ko loolu mooy kennal yàlla ji laa ilaaha illallah ñëw na ci biir alquran te hadis bi tamit yonent yàlla moom sallallahu alayhi wasallam moo ko kon tariqa bi lii kese la de istighfar salaatu ala nabi laa ilaaha illallah lii rek mooy tariqa tijaan bàyyi ba mu ko waxee loolu rek borom xam-xam bi ne ko ne kon lii mooy tariqa bi mu ne ko ñun de kon gaa yi réeral nañ ñu te kon ñu bëri ñu ngi jam tariqa bi na tariqa bi ñu waaw bi daala nangam te tariqa bi amul leneen ci soos lii rek mooy tariqa bi istighfar salaatu ala nabi laa ilaaha illallah kon bàyyi mu ne fa tumsiku tariqa la tijaan yi léegi nag yow borom xel bi lay waxal yaay xool wax nañ ne tariqa tijaan képp koo jàpp yow da nga dugg àjjana bi la xisaab wala iqaab ndax koo xam ne yow yaa ngi taxoo foo toll di jégalu yàlla suba ak ngoon di julli si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di kennal yàlla di jàng laa ilaha illallah ndax yow moom da nga am bàkkaar déedéet doo am bàkkaar te ku amul bàkkaar wax dëgg fa yàlla bu dee téere bii dara nekku ci mu leer na ma ne lii téere bi amul benn bint kooku man su ma ñëwee du ma jéem a sonal sama bopp naan nii di ubbi par page xam naa ne téere bi dara nekku ci kon nag yow booy dem àllaaxira dana fekk doo yóbbaale dara da ngay mel ni na la sa yaay maam na nga ñëwee woon ci biir àdduna da ngay dugg àjjana directement lii de mooy tariqa tijaan moo tax bàyyi mu ne tariqa mahdil fadli wa ridwaani ussisa bi sunnati wal furqaani lii rek mooy suñ tariqa bi amul lenn loo xam ne keree nañ ko ci keneen ku la wax leneen dalay nax istighfar salaatu ala nabi laa ilaha illallah bu ci nekk am na ay tetal ci alquran am na ay tetal ci hadis yu wér péng yoo xam ne kenn mënu ko dindi bàyyi mu ne wa laazima zi tariqi biza yunaalu ribhu bi tahqiqi bàyyi mu ne wa laazimu na ngeen taqoo laazima zi tariqi laazimu tariqa bi mooy tariqa tijaan bi da ngeen taqoo laazim bi mooy leen wax sànq rek istighfar salaatu ala nabi laa ilaaha illallaah bàyyi mu ne na ngeen ko taqoo biza ci taqoo gi ngeen taqoo laazim gi yunaalu la ñuy amee ar ribhu bénéfice ribhu ci arab mooy bénéfice maam ribhu mooy maam ci ngay gañe dara bi taqiqi ci dëggal boo dëggalee ne tariqa boo xam ne la ñu ngi ko fondement ci sunna ak furqaan ak ci alquran nga taqoo laazim bi di ko def subaak ngoon na nga ko war a defee dëggal ko gëm ne lii mooy dëgg bàyyi mu ne bisa yunaalu ribhu ci ngay amee ribhu bi nga war a am ribhu nag mooy bénéfice mooy par exemple nga jaay jarle wala nga def dara gis ci ngëneel amee ci loo xam ne lu positif la bàyyi mu ne ci loolu nga koy amee del taxaw di jégalu yàlla del taxaw di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam del taxaw di jàng laa ilaha illallah bàyyi mu ne fa lasta fi axdi tariqi tarbaxu illa ida kunta dawaman tuslihu bàyyi mu ne fa lasta nekkoo yow sama mbokk bi fii axdi tariqi wala fa lasta nekkoo yow sama mbokk gi tarbaxu ngay bénéficier wu ngay gañe fii axdi tariqi si jël tariqa bi illa ida kunta lu dangaa nekk dawaa man ci dappeet toujours tuslihu ngay yiwénal wala taslihu ngay baax bàyyi mu ne tariqa bi nag du danga koy jël rek nii rek yem ci de du danga koy jël rek na ànd man jël naa tariqa tijaan que mboolem ngëneel gi ñu wax ne am na tariqa bi rek na danga si bokk déedéet bàyyi mu ne illa ida kunta dawaa man tuslihu foo toll nag jël yéwénal nag ñëpp xam nañ lu yéwénal mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal nga tegu fi lim tere nga bàyyi ko loolu rek mooy yéwénal am na ñuy wax tuslihu am na ñuy wax taslihu mooy ngay yéwénal jëm ci sa mbokk jullit yi jëm ci sa bopp ndax yonent sallallahu alayhi wasallam wax na musliman salima musliman min lisaanihi wa yadihi ak yeneen lépp loo xam ne mooy li nga xam ne moom la yàlla digle nga nekk ci lim tere nga bàyyi ko loolu daal mooy yéwénal ku nekk xam nga yan ñooy jikko yu baax ak yan ñooy jikko yu boni ngay moytu jikko yu boni di taxaw jikko yu baax bàyyi mu ne loolu boo ci nekkee soobee yàlla ribxu gi ñuy wax ak fadlu ridwaan gi ñuy wax ci tariqa tijaan bi danga ci am mu ne mukammilan ngay matale surutahu ay shartaam al muqarrara yuy saxal charte yi nag bari na waaye charte yi si gën a siiw mooy yii tariqa tijaan boo koy jël dafa am ay charte yoo xam ne moom lañ lay wax ne nanga ko
charte yoo xam ne dañ la wax ne na nga ko saxoo boo ci bàyyi rek génne tarixa bi bu njëkk bi mooy boo ko jàppee doo ko bàyyi ba ngay dee ñaareel bi mooy boo ko jëlee doo ko booleeg beneen tarixa ñetteel bi mooy doo ziyaare beneen waliyu budul waliyu tijaan moo xam dund na wala dee ziyaare gi nag waxuñ dem ziyaare comme nga dem fekk benn waliyu toog nga ñëw noonu kii xaar ma ñëw nuyu ko dee nuyoo garaawut maanaam dem ziyaare boo xam ne ziyaare tëbb la ziyaare boo xam ne ngay dem pour mu ñaanal la nga jëlee ci ay ngëneelam déedéet loolu la ñu bañ te loolu nag ay charte la kenn forcé wala bu la neexee jël bu la neexee bàyyi waaye nag boo ci xasee dugg charte yooyu bépp boo ci bàyyi génn nga ci tarixa bi mu ne mu kaabi den ngay saxoo aada boobu ay tegginam al mu'tabar yi ñu xaram teggin yi nag bëri na mooy li ma leen wax sànq teggin yi boole na ci birrul waalidayni baaxee say ñaari waajur julli ci waxtu foo toll del laab del yéwénal jëm ci say mbokk julit del yéwénal jëm ci say mbokku deret ak képp kuy julit mu ne muaziman ngay màggal li ahli yi ñeel waa tariqa bi jami'an mboolem seen nga màggal waa tariqa bi yëpp moo xam kii ci waa kër baay la bokk wala fee beneen kër la bokk tant que ñu ne tijaan la rek na nga ko màggal laa siyama maanaam laa siyama surtout alxaasatu ñi nga xam ne mooy xaasa yi bu ñu ko waxee mooy ñi nga xam ne ñooy mag ci tariqa bi ñooy muqaddami ñooy xalifa yi ñooy sa sëriñ et cetera bàyyi mu ne kun na nga nekk mutihan di topp kun na nga nekk mutihan di borom ak topp na nga topp ñëpp boo ko amee ribhu gu ñuy wax fadlu ridwaan gi ñuy wax ci tariqa bi di nga ko am kon mbokk yi loolu moo nekkoon suñu darsu tay bi ñu ñaan yàlla lépp loo xam ne bàyyi dil na ko ci téere bi yàlla na yàlla may ñu doole yàlla na yàlla may ñu tawfiix ñu mën koo topp lépp loo xam ne ter na ko ci yàlla na yàlla musal ñu ci ñu koy def wala sax ñu koy xalaat kon ñu leen jox di dajee ba beneen yoon incha allahu rabbi ñu continuer téere bi nga xam ne mooy ruuxu adab beneen yoon ñu ngi commencé iza shara'ta fi dikrari al-wirdi falazim adaba qadra al-hadd assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh